lii nag ay secret noob la yoo xam ne damay ñëw tey pour waxtaan seeg yéen. noob nag mu nekk mbir mu xaw a jafe mën naa wax ne boo xoolee ñaan noobu si gën a métti boole ay diggante def ay mbir yoo xamante ne nii ñaari ñi nga xam ne dañoo wanante ginnaaw mën a juboo ki nga bëgg mu bëgg la lool ak ñi nga xam ne tey dañoo nekk si biir néegu sëy pour seen sëy neex. li ma leen njëkk woon nii nag garab gi ñu bari xam nañ ko te mu ànd ak dégg yi nga xam ne dafa nekk secret bu yéeme nga xam ne si ni nii si peggu géej nga koy ut waaye du nekk géej yu mag yi maanaam géej yu am xorom yi lay doon lu demee ni genre lakk si lay sax su ko defee itam car yi ngay ut car yi mel nii ngay ut soo utee car yi mel nii nag ba pare su ko defee si peggu géej gi itam lañ ko liggéey gis ngeen géej gi moom laa leen di wan nii dégg nga si peggu géej gi nga koy utee si géej gi itam nga koy liggéeyee si wàllu diggante lay dox diggante comme lu mu leen di wax rek muy wàllu góor ak jigéen wala ñi nga xam ne dañuy bëggante wala bëgg a sëy ginnaaw bu ñu defee lu ñuy def ba pare nag ba liggéey ko ba pare boole kooku yaxu mbaam bi nga xam ne itam da ngay dox bu for ko mën naa nekk yax bu mag mën naa nekk yax bu ndaw ñu nag dañoo tombee gis yax bi nga xam ne yax bu mag la moo nekk noonu si côté bi moom lañ koy liggéeyee bu ñu ko liggéeyee nag ba pare nii comme ni nga ko gisee def si lu ñu ciy def ba pare moo xam nit ki dafa wat ne dootuma la tegati bët wala nit ki dana la maa ngi dem dootuma gisati wala nit ki nga jékki-jékki gis na da laa bëggoon bëggatu la wala nga bëgg nit ki bëgg la nga bëgg sëy am seen diggante wala yi ni mel yooyu nag ay farata lay doon waxuñ na ay yëfi caaxaan lii moom du ay yëfu caaxaan dama lay wax lu leer nañ ndaxte xam-xam yi ñuy am di ko ut yombut dégg nga xam-xamu diggante def nit ki bëgg la wala nit ki topp la wala nit ki jox la bopp yombut li ma leen wax yéen a ma gën a xam fu nekk mën ngeen faa dem di ut ay ñaan yi mais yombut tey jii lii boo ko jëlee liggéey ko pare da nga koy fexe nga sànni ko te du yegg sa géej ga gis nga boo ko sànnee nii warta yegg warta dugg si biir ndox mi ndax lii dafa nekk mbir moo xamante ne nii tey bu ñu ko liggéey ba pare mu neex mu naq di incha allah rabbi si kàttanu yàlla suñu borom nit kooku ñaari ñooñu nga bëgg ñu bëggante ñu ne si jàmm bëggal am seen diggante dangeen ko gis bu soobee yàlla ndax ay mbir la yoo xam ne dañ koo ut di ko jàng yàgg nañoo ut ay secret fu ne ci àddina bi yenn saa yu daje see yoo xam ne dañ koy def di si gis ay résultats yu yéeme moo tax ñu ñemee ñëw di ko séddu ko yéen gis nga lii si poftan la poftan boo xam ne da ngay ñëw si waxtu côté timis da nga jëndee ko faatiya dagg ñaari xob yoo xam ne pour ñaari ñooñu ñaari diggante yooyu noonu ñaari nit ñooñu nga koy liggéey soo paree xool xob bi si gën a mag comme boobu nga xar ko jël li nga liggéey noonu nga dugal ko si lii da leen ni wan rek pour ngeen comprendre nga dugal ko si bàyyi ko noonu dem sa yoon diggante boobu noonu kenn du ko mën a yàq kenn du la mën a dëddale kenn du la mën si yéen dara te di ngeen juboo ànd nekk benn bii nag wàllu firaax la firaax mooy dëddale bu ñu bindee ñaari tur yi jot ko ba pare dañuy jël paaka bi rek jël dagg gis ko ba daggee diggante boobu jeex na waaye diggante boo xam ne la nag bu fekkee diggante bu yàq la moo xam nga gis koy topp sa doom ba koo yàq wala nga gis nit ñoo xamante ni seen ànd fa mu jëm baaxul ay conséquences yi bizarre lay indi loolu moom dagan na parce que dafa am fu ñu mën a dëddalee ay nit am foo xam ne mënuñu faa dëddalee ay nit loolu dama bëgg mu leer nañ seen bopp. lii ngeen gis nii nag itam lii ay xànc la yu ñuy liggéey ñaari xànc yi ak parfum bi ñuy wax kaafin kaaf comme li ma lay wax toujours rek farata rek lii moom képp koo xam ne dañ koy liggéeyal si farata lay dox duñ ko liggéeyal nit pour mu si wër wala di si caaxaan ki ñu woo tam di ñu wax soxlaam di ñu ko wax ñu la koy defal te yow sa jubluwaay bi jublaayu caaxaan la su boobaa yow yaa koy lay ak sa borom waaye ñun ñu ngi ko liggéeyal kuy foo wala kuy caaxaan dañuy wante yow dëgg ba mu leer parce que li ñuy def ni ñun duñ ay malaaka ay nit leen ay doomi aadama leen waaye jàng nañ ko ba am si kóolute ba xam ko te yàlla suñu borom nag mooy mottali lépp ñun mënuñ dara waaye lii ñuy def nii gëm nañ ko te wóolu ko ay ati at ñu ngi dox si xam-xam ñu ngi si wër fu ne façon bu ne gis nañ ko waaye nag bu nopp nag nekk lu jafe kon bu ñu demee ba téye si loo xam ne lu wér la si kàttanu yàlla nag laa wax si kàttanu yàlla ñu dem ba téye loo xam ne lu wér la ah su boobaa itam dañuy ñëw si doo jaamu yàlla yi ba képp koo xam ne bëgg nañu liggéeyal ko te nga jub te farata tax laa jub da ñuy yónnee message wala nga wooñu 76 605 63 19 am na whatsapp bu ñu ci déggantee nga wax ñu li nga bëgg moo xam da nga am koo bëgg a sëyal da nga am koo bëgg a takk da nga am koo xam ne da ngaa bëgg mu bëgg la da nga am koo xam ne daf la woon ginnaaw da nga am koo xam ne da ngaa bëgg ngeen juboo dund si jàmm si mbëggeel da ngaa nekk si néegu sëy muy ko góor muy ko jigéen da ngaa gis koo xam ne sa patron la wala koo xam ne da ngaa bëgg liggéey moom mu jox la bopp yooyu yëpp dañ leen koy liggéeyal incha allah waaye toujours li ma leen wax rek jubluwaay bi na nekk farata na nekk lu baax ndaxte ñun duñ tee suñu xam-xam denc ko danañ ñëw waxtaan seeg jaamu yàlla yi ginnaaw buñ si demee utuju ko si bëri bi fasanti ko mun naa xam ne téeméer yu ñu am si ay secret yoo xam ne jëm na si wàllu diggante mun naa xam ne ñaari si baax ñaar
mooy yu ma leen di présenté nii waaw mu nekk nag lu jafe nuñ ko amee métti na nuñ koy liggéeyee itam yombut waaye nag ñu ngi laaj biir képp koo xam ne soxla na ko te ittuwoo ko ak foo mënti ne buñ ci déggantee bu soobee yàlla nga wax ñu sa problème ginnaaw yàlla nag ndaxte ñun suñ lépp yàlla lañ ci jiital su boobaa incha allah rabbi sa xol dana sedd bu fekkee ne li nga bëgg a farata la te lu jub la sa xol dana sedd incha allah waaw. lii nag ab waxtaan la bu ma ñëwoon wax leen ko rek képp koo xam ne soxla na ko wala bëgg a seet tam si wàllu istixaara wala wàllu diggante wala lu mënti doon mun nga ñu woo wala nga yónnee message si whatsapp bi 76 605 63 19 bu ko defee bu ñu si déggantee bu soobee yàlla seen xol dana seet te maa ngi ñaan képp koo xam ne itam mu ngi bëgg see jokkoo ak man wala bëgg ñu liggéeyal ko bu soobee yàlla dañ ko am na secret yi ma leen jox yu bëri nag sama chaîne YouTube bi Ben Makhtar l'officiel ku bëgg ay secret tam mën na fa dugg xool lépp incha allah kon ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah